aoudu billahi samil alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñuy seetaan ci Shabeba TV ci Sénégal ak ci biti Sénégal yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen wax ni dellu siyaar nañ ci seen émission gis-gis ak beneen gis-gis tey ñu indi leen beneen gan bu mat gan di kilifa ci réew mi di kenn ci njiitu liggéeyu islam bi nekk ci réew mi muy docteur Momar Kane docteur Momar Kane professeur la ci université de Dakar fële ci fi ñuy formé ñiy jàng ci affaire sociale muy kenn nit ci ñi nga xam ni liggéey islam bi nekk ci Sénégal yëpp xam nañ ko di conférencier bu mag di sociologue tey ñu indi ko ci benn bëgg a waxtaan ak moom ci thème boo xam ne nii actualité laa koy tuddee parce que ñoo ngi taxaw di doog a def suñ feetu indépendance man bokk naa ci Sénégalais yi gëmul ni am nañ sax indépendance man donte bis bi am na ñoo xam ne bis bi rek la ñuy contesté ni du feetu indépendance bi mais anniversaire u jabaru benn président la woon bu nekkoon fii loolu du mooy sama wax mais li may bëgg a wax mooy ndax li tax ñu naan indépendance am na fi moom dañu ko bàyyi mu wax ci bu nuyoo ba pare danañ dugg ak moom ci yeneen question waaye boobu la ñuy commencé docteur bismillah auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah oustaz maa ngi lay gërëm ci invitation bi pour dugg ci mawduu bi maanaam thème bi tax moom nga invité nga commencé ko laaj ci affaire indépendance waa xam nga question indépendance moom dëgg-dëgg bari na luñ ci wute am na gisuñu yu bari yu xam ne bari na te wute c'est vrai que ku xam histoire réew mi xam histoire Afrique xam histoire colonisation ni mu demee ak li ñuy wax indépendance jamono bi muy am yi xewoon di nga xam ne bi ñuy jox indépendance loolu kenn mënu ko tudde indépendance ndax indépendance dafa nekk loo xam ne li da ngay moom sa bopp maanaam moom sa kaddu moom sa dogal te jamono boobu kenn mënul wax ne Sénégal moom kaddu moomoon doxalinam ki nga xam ne moo jiite woon décolonisation ku xarañ la woon muy général de Gaulle dañuy wax ne général de Gaulle c'est un grand homme damaa yàgg wax ne c'est un grand homme mais c'est un grand homme pour la France maanaam France toll woon na ci ay xat-xat bi mu génn ci deuxième guerre mondiale teeloon na ci ay xat-xat yoo xam ne mënul woon a bañ a joxe indépendance parce que bu ko joxewul woon réew yi ci bopp ñoo koy nangul seen bopp te indépendance boo nangul sa bopp mooy dëgg-dëgg indépendance donc moom fexe na ba am pexe ba fexe ba joxe lu ñu tudde indépendance loo xam ne lii boo ko seetee ba ci biir dem la boo xam ne bi demuloo la loolu nag moo wéy mais nag nañu wax itam ne boobaag léegi maanaam réew yi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci yoon woowu jël nañu conscience ba nga xam ne maanaam na France jekkoo woon wàññeeku nu bu baax a baax doonte jeexul moo tax duñu rek wax ne amuñu indépendance noonu gàttañlu dañuy wax ne indépendance bi ni mu demee woon jaaduwul waaye nag boobaag léegi li tubaab di wax beaucoup de ponts à couler sous les ponts beaucoup d'eau à couler sous les ponts maanaam yu bari soppeeku na fi yoo xam ne yi xëy na lu ñu gën di jëm ci kanam indépendance boobu di gën a nekk vraiment réalité. jërëjëf waaw docteur indépendance bi xëy na mënees na ko nangoo noonu waaye dañuy xool ni ba tey Sénégal dañuy wax français CFA. làkk français la ñuy wax fii ci Sénégal donte xam nañu ñi ëpp ci Sénégal yi dégguñu ko lépp lu ñuy def ci Sénégal itam dañ koy natt ci France ba ci constitution bi ak lépp lu ñuy def loi yeeg yëpp dañ koy natt ci France loolu est-ce que tekkiwul nii rek ba tey ñoo ngi leen di topp et que suñu économie tamit France CFA bi rek du loolu rek mais même économie bi ne ci suuf si li ci France am surtout li ci Sénégal amul ci lu ko toll. waaw c'est-à-dire mooy li ma la wax c'est-à-dire conditions yi ñu joxe indépendance condition la xam ne boo ko seetee ba ci biir France la nga xam ne moo doon ay njëriñam yi ko taxoon mu toog fii ba tey njëriñ yooyu mi ngi doon continuer parce que France ni mu joxe indépendance daf ko joxe d'ailleurs dans le cadre de la communauté xam nga commencé wul joxe indépendance doo xam ne léegi man ngeen a jël indépendance comme man ngeen a resté ci communauté bi benn réew moo jël indépendance ci nangu ko muy Cheikh Touré waaye itam gis nga nañu nu mu mujjee yeneen réew yi ñoom ñoo dàkku nekk ci communauté mais boobu la ca France jublu woon mooy ñi nga xam ne ñoom la bëgg jox réew mi
ñooñu dafa bëggoon ñu dem ci parlement français jàng fa nan la ñuy doxalam réew ci tëralinu France. Donc 2 ans la communauté boobu diire mu jox leen indépendance gannaaw ba mu amee confiance ne ñii léegi bu ñuy doxal dañuy doxal comme France mu bàyyi fi benn constitution boo xam ne bi constitution française la ñuy reprendre suñu charte suñu constitution française 58 la jëlaat. Ensuite mu def ay accord de coopération yi nag moom moo dugal li ngay wax ni mooy dugal xaalis bi monnaie bi moo dugal yu bare moo ko dugal yoo xam ne day wane ne toujours France moo ñuy dicter suñu doxalin waaye nag dama ne depuis 1960 ba tey am na yu bari yu soppeeku yoo xam ne yi dafay jëm ci réew mi gën a am indépendance am àgguguñ foofu nag àggugul mais li lay wan sax ne important mooy débat bi ci am tey jii suñ peuple yi nga xam ne yëpp France lañ colonisé woon ñoom ñëpp tey jii ñi ngi am ay débat yu am solo même ci UA organisation de l'unité africaine même foofu sax ñi nga fay wax ak CEDEAO UMOA ñooñu ñëpp ñi nga fay wax nan la ñuy fexe ba am benn monnaie boo xam ne bi monnaie africaine la donc débat bi da lay won ne prendre nañ conscience ne li mënut a continuer te bu ñu bëgg am suñu indépendance dëgg yu bari daañu ko seetaat ci nga xam ne moom la ñu tëraloon ci njëlbeen. waaw ci côté culture dañuy wax ni école Noël fu Noël am ancien am na fa kon école bi fi nekkoon te léegi ñu not ko jële ko fi est-ce que indépendance bi daf dellu si na wala commencé na dellu si maanaam boo bëggee wax école nouvelle lan nga ci jublu école Noël mooy école yi fi tubaab yi indi waaw d'accord am na école yu ñu fekkoon ñu ne madrasa waaw école yooyu dañu ñëw waaw bu ñu ko éliminé wul tamit totalement waaw wàññi dooleem waaw saboté culture ñu ko am ba boo jàngee ba ñibbi si dañu mel ne jàngoo loolu lañ lay xoole Sénégal bu ñuy seq intellectuel yi bu ñu ko dee wax ñi jàng tubaab toujours ñi ngi ci jublu ñi jàng français te ñooñu jàng français mën na am ku leen mën a jàngal mais leneen la jàng te kooku duñ ko boole ci ñi jàng waaw loolu xam nga loolu ci stratégie France la bokkoon li la koy woon mooy langue bi nga xam ne mooy langue officielle bi fii moom nga xam ne ci la ñuy tëbbe loi yeeg yépp donc loolu ay mandargay la jekku bu ñu jekku la boo xam ne bi mais comme ni ma la wax man li ma gëm mooy loolu nekk na fi mais loolu mën na fee jóge école boobu ngay wax fu mu nekk dañ ciy naxante tey mais bu njëkk daawuñ ci naxante bi ñu nekk ci colonisation bi dañ doon lakk daara yi université de Pire dañ ko lakk ak njagure yi di sëriñ si dañ leen daan rey bu ñu demee sax ba nangu daara yi toog fi dafa amoon ay conditions da ngay boo nekk ci daara yi dañ lay obligé nga jàngi tubaab boole ci donc yooyu yëpp da lay woon ne noteel gi mi ngi fi ba tey mais noteel googu daa wax ne tey jël nañ ci conscience boo xam ne bii mënut a jëm kër loolu moo am solo mënut a jëm kër tey ji boo déggee débat bi sur le plan national da ngay xam ne yu bëri ñu koy remettre en question même dugal langue traditionnelle yi. ñu dugal ko ci njàngal mi tey jii sore na ay xalaat yu sori am na ci école bi nga wax itam donte état bi jëlu ko mais société civile bi jël na ko te tey ñoom li ñu gën a ragal boo gisee ñu defoon fi bi conférence mondiale là sur le financement de l'éducation bale ndaw sa su ñëwoon Rihanna ñëwoon c'est que ñoom dañu jël conscience ne attention Sénégal bu ñu fexewul ba nangu ñëpp xale yëpp dugal leen ci daara yi tubaab yi mais dana mujj daara yi ngay wax école ancienne bi ngay wax jëlaat leen parce que oustaz nañu waxante dëgg liy mokkal alxuraan ci réew mi par at kenn xamul nu mu toll donc dynamique bi ñu gis mooy dynamique école boobu ngay wax mi ngi dellu si bu baax a baax ñoom nag léegi seen problème mooy école boobu bu ñu ko contrôlé wul mën naa am ëllëg mu dàq fi complètement école bële donc loolu kii la quand même ay mandarga lu ñu war a bàyyi xel. waaw mais damay dégg ci histoire. dañ naan ñaari kilifa Sénégal kilifa diine. kilifa aada. kilifa diine est-ce que dëgg la. wala wax la rek. ndax kilifa aada yi moom d'accord naa ni ay kilifa lañ. mën nañ ci ñoo yilif réew mi. waaye kilifa aada yi dafa mel ne ñoom dañ leen a yilifaale. kilifa diine yi waaw. kilifa diine yi waaw kilifa ñi ñu tuddee kilifa diine. dafa mel ne ñoom dañ leen yilifaale. ndax seen bëgg-bëgg. du forcément mu jàll. te ñeen liñ bëgg dañ koy jàllale ba ci seen biir kër yi. loolu lu koy si. waaw loolu tam ci mandargay noteel bi la lay dugg rek c'est-à-dire que sëriñ ñi ñuy wax kilifay diine ku ne xam ne diine wa dawla la loolu amul kenn ci même ñi ko nangu di ko doxal xam nañu diine wa dawla la. c'est-à-dire islam moom loolu la.
l'islam mooy loolu. donc diine amul kii li mu am mooy njiit boo xam ne bi day yër ci alxuraan di àtte ci alxuraan. loolu def naa ne d'accord nañ ci tubaab bi pour xeex loolu moo taxoon mu dugal ci constitution bi laïcité pour sepp loxo yàlla ci doxalinu àddi dax mais loolu képp koo xam diine tuuti da nga nanguwuloo ko seulement nag looy gis Oustaz ay rapport de force la. Ce qui est sûr c'est que bu rapport de force bi changé boobaa ñi jiite diine ji ñooy jiite àddina bi. loolu mi ngi dox ci àddina bi de mi ngi dox ci àddina bi. dana jafe nag mais mi ngi dox ci àddina bi. voilà ñi doon xeex pour Sénégal am indépendance dañ ci mën nañ ci tudd Lat Joor mën nañ ci tudd Albouri mën nañ ci tudd ñu bëree bëri Cheikh Oumar Fouté ñooñu seen ginnaaw ñii ñëw seen ginnaaw dafa mel ne dañoo bàyyi yoon wa ñooñu jaaroon ndax Lat Joor moom fas wi fi bàyyi woon sax fas wi ëpp jom doom ji ndax fas wi ba ñu ko bëggee indi ci raay bi dafa xaru doom bi dafa mujj nekk chef de canton di defal tubaab bi li mu bëgg Albouri tamit doom yi mu fi bàyyi woon yëpp kooku mbaaxaan la Albouri ñu mu fi bàyyi woon yëpp Sidi ak Buuna ak Bakary ñoom ñëpp ay chef de canton lañ mujjoon nekk di liggéeyal tubaab bi seen bàyyi doon xeexal ba yàlla def la mu def ñàkk jom googu continuer na ba dugg na ci kër sëriñ yi dama kër sëriñ yi sax ay mbaaxaan a nga fa yu sant si ak Mbàkke mbaaxaan yooyu nag di dem di topp li nga xam ne seen maam loolu la doon bañ fan la jëm ak Sénégal. waaw man xaw ma noonu làkk mënatu dem déet est-ce que ñàkk jom la ci ñoom wala ñàkk pexe parce que du Sénégal rek fépp foo xam ne fi colonisation am na fa am na lu ñuy wax résistant mais boo xoolee itam ñooñu doon def résistance active boobu maanaam jël ngànnaay ñoo ñëpp dañ leen faagaagal loolu mooy wane xarañ bu sax yenn sëriñ yi xarañ te bu ma wax sëriñ yu xarañ mooy ku mel ne sëñ Touba Cheikh Seydi Hadji Malick génération boobu nga xam ne jëluñu ngànnaayu jaasi mais ngànnaayu maanaam xam-xam ak stratégie la ñu defal parce que ñoom dañu def lu borom xam-xam di def mooy évaluer mooy boo ñëwee ba ci jamono nga xool jamono ni muy doxee war ngaa seet bu baax jamono bi mu tëddee nga xool les forces et les faiblesses opportunités yi su fekkee ne boo xoolee loolu nga door a tëraloo yoon yoon wi ñu tëral bu ñu ko tërul woon tey kenn dootu wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah ci réew mi donc def nañ fi liggéey bu am solo boo xam ne bii xëy na jebbi bi mu waroon jebbi ak sabab bi ñu ko waroon sàmm moom moo ci amul waaye ñoom liggéey bi ñu fi liggéey li ñu fi dot moo tax tubaab bi li mu bëggoon ci Sénégal sax amu ko parce que maanaam noteel dëgg oustaz bu dee noteelu doole rek du noteel waaye bu fekkee ne noteelu xel la noteelu xol la noteelu ruux la boobu lay matale mais fi Sénégal ba tey am na résistance culturelle tey mag ñooñu ñoo ko fi def. waaw loolu moom. waaw ñoo def yàlla na yàlla fay ñoom ñu baax lañ ñoom loo nañ ko waaye li ma tiital rek mooy da ngay dem ci kër yooyu. kër sëriñ yëpp nag. di fa gis loo xam ne nii temps bu ma am dellu si woon. day xeex ak loolu. waaw mu fay am. loolu moom man mooy li may tiital beneen bi mooy ñi fi nekk tey yor pouvoir bi. barki démb dama dégg bi ñuy annoncé pouvoir président Macky Sall bi boo ji bi juge ba toogoon di wax da ngay rus français bi wax na ko mu correct mais bi mu ñëw ci olof bi li mu wax dara baaxu ci ndax du loolu mooy réussir tubaab yi sax ci ñun. waaw c'est-à-dire tubaab yi ñoom li ñu doon wut am nañ ko maanaam wut ñoo xam ne ñoo leen di fabriquer ba nga xam ne lu ñuy xalaate la ñuy xalaate nu ñuy doxal nu ñuy waxee la ñuy waxee loolu réussir nañ ko mais dama ne loolu réussir ba mu ñu réussir teewul am na ay faiblesse ci biir yoo xam ne parce que dama lay jox ay exemple bu tollee mouvement islamique boo ko toog Sénégal boo toppee taarix bi da nga gis ne am nay jamono boo xam ne bi ñi ko yore woon c'est des intellectuels yoo xam ne tubaab bi leen formé woon. waaw ay dama la jox exemple série rek. nga xam ne ay avocat la dajaloon ay médecin ay ñoo xam ne ñi ci université lañ jànge ci tubaab mais dañu gannaaw gi la ñu xam ne ay caaxaan la ñu delluwaat ci l'islam donc loolu moo lay wane ne tubaab bi gaa def na fi dara loo xam ne lii dana fi jafe dindi mais nag mënees na ko fay jële te ñu ngi ci dynamique boo xam ne bi man jàpp naa ne ay question de génération la mais loolu dina jeex. maa man daan naa la dégg nga wax ni ñetti doomu bàyyi lañ kii nee na yàlla ma nga yem ca jàkka ja kii ni yàlla amul keneen ki yàlla am na te lim moom jàkka ji moom pale bi
kii ñu jox ko récépissé ni ko defal kee ñu jox ko. keneen ki ñu ne ko yow sañoo ko fee def. ndax li nga wax diine la. loolu. ba kañ lay jëm. mais loolu dafa war a jeex te loolu dana jeex loolu mooy li may la mooy principe laïcité bi tubaab bi mu xamee ne mënatul toog ci réew mi il faut mu jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne ñoo koy wutu daf leen a dimbalee def fi lu ñu règle boobu muy laïcité moom c'est très simple jarul ñu di ci discuter lu bari mooy sepp loxol yàlla ci doxaluñu doxalu réew mi loolu réussir nañ ko mooy li nga wax nii rek ki nga xam ne moom dafa ne yàlla amul te mooy parti yi nga xam ne yépp ci Karl Marx lañu saxe ñoom ñëpp dañu wax ne yàlla amul ñu ne leen sañ ngeen ko wax ci penc mi sañ ngeen a laaj réew mi ñenn ñi ne yàlla de am na waaye nag day toog ci jàkka jàkk église ba rek mais li ci penc mi yoonu ñu ne leen yéen itam sañ ngeen fee wax waaye kenn nag yàlla moom dafa am te moo war a àtte kooku dañ ko ne doo fi waxe loolu mooy principe bu laïcité mais loolu képp ku nekk ci l'islam xam tuuti l'islam xam nga ne loolu jaaduwul lañ ñu ko imposer loolu moo tax ma ne la jamono day dox te loolu dana mas a dañ. waaw loolu nag ñu ngi jëm suñu jeexil émission waaye man damay niru ni dañu tëj nit ki dañoo tëj kër baayam tëj buntu kër baayam ci moom kuñ tëj sa kër baay. tëj buntu bi kër gi est-ce que sañoo dajji bu fenêtre ba jaar ci. mais da nga koy mujj dajji. waaw loolu nag mooy indi li ñuy wax. waaw violence yi ñuy wax. terrorisme ak yooyu yëpp. waaw est-ce que du loolu moo ko jur du cause yi ñoom ñoo koy indi. non xam nga foofu dinaa fi def benn tuuti kii dinaa fi maslaa. ndax am na noo koy defee yaay gaañu loo gis defin la. man dama jàpp ne tubaab bi même jamono ñoom la jooyoo nga xam ne yooyu boo gisee ñu mënoon a fexe ba di gagné mooy xel mi ñu doon doxale boo demee ci archive nationale da nga fa fekk ay lettres yu ñu doon bind di féewale buur yi. ba fa demee donc xam diviser pour régner. donc ñoom ku leen bëgg a xeex itam il faut nga fekk leen ci fi ñu lay xeexe mooy xam-xam. xel ak xam-xam mag ñi fi nekkoon ñoom réussir nañ ko vraiment ñoom kenn mu leen wax dara mais léegi nag ñi fi nekk man yow ak suñu morom ñoo war a seet yoon woo xam ne bi intelligemment mën nañoo génn ci situation bi te duñu loru mais am na nooy xeexe rek bootul yaa cay loolu te amul njëriñ man dama ko wax naa ko benn leader politique bu ma sa seet si ma ne ko boo dee seetlu Afrique depuis li ñuy wax avant l'indépendance ba ñu ne nit ñu baax ñu xam ñu patriote bëgg seen réew taxaw nañu ne lii du fi amee mais ñoom ñëpp fu ñu mujjee ñoom dañoo mujjee ñii dañ leen rey ñii dañ leen écarté ñoom ci Sénégal gi am nañ ko mel ne Mamadou Dia kenn gënu ko ci xam réew mi ak bëgg ko mais fu mu mujjee donc maanaam yoonu xeex bi war nañ ko seetaat te buñ koy seetaatee nañu roy ci mag ñooñu xel mi ñu amoon ci seet rapport de force yi seet fu ñu mën a jaar ci rapport de force yi ba mën a génn seen réew ci guddi gi mu dugg. waaw loolu yi dëgg la man dama wax naa ko benn kilifa man ñii ci kilifa politique yi mu ne ko damay tiit ñu def la ko ni ñu def Thomas Sankara la ma tontu mooy yow mi oustaz yaa may wax loolu nga ma defoon da nga ma defoon da nga naan ma xul lan yusibana illa ma kataballahu lana fukk du dee ci ñun mukk du dul fukk ak benneel ba dana ñëw jàll ba ma xamee ni kii kon lu muy wax xëy na gëm na ko ma fekk si ko xam ne d'accord naa ci moom dafa ni ñun bu kenn jéemee ñu def comme Thomas Sankara keneen jéem balaa mat fukk ak benneel bi moom dana ñëw réussir kon foofu la ñuy bàyyi la nga tàggoo ndax neen na heure bi jeex na waaw di baamtu gërëm bi ma lay gërëm rek comme na bu incha allah bu ñu yàlla mayee tawfeex bu ñu fa amatee yéen jàmm jël incha allah dañ del seet fii kay nii ay yoon sax incha allah kon ñu ngi gërëm suñu mbokk yi Momar ak Kara ñoom ñi nekkoon ci technique bi di leen tàggu fii ba benn yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.